Bassirou Diomaye Faye dañ koo war a aayo muy discours benn dañ koo war di bindal li muy wax ñaar ñenn ñi ne sax warul woon génn ci kaso bi dafa waroon a nekk ci biir kaso bi Ousmane Sonko génn di campagne bu ko defee Bassirou Diomaye Faye nekk ci kaso bi ngir ñàkk a mën a wax bi ñenn ñi jàpp ni mënu koo wax xalaas. dalal jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46 bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi mooy baaraam bi nga xam ne def ne nii ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax gis ne ni ngeen di like vidéo yi ak tamit ni ngeen di abonné wu ci compte bi. xadar bi nekk ci Ousmane Sonko same mu nekk ci Bassirou Diomaye Faye nit ku nekk ak li la yàlla may dafa am nit ñoo xam ni yàlla daf leen may fasaaxa bu nu waxee rek automatiquement wax boobu dafay dal am nit ñoo xam ni seen jëm danu dal yaru teey comme kalaasu Bassirou Diomaye Faye bi. bu fekkee président dañ koy tànn ci mën a wax pourquoi pas ñu fal Bécaye Mbaye ñun sénégalais yi ñooy fal nit naan dafa jekk ci président taxawaayam doxinam déedéet danoo war a xool capacité bi mu am ak man-man bi mu mën a jëlee réew mi ci ndóol yóbbu ko ci développement boo xam ne ku nekk dina gis boppam ci réew mi. la preuve ñun fal nañ fi benn président boo xam ne dafa am taxawaay taxaw a am jëmm am biir am ay lex jekk lool ci président mais tey fi mu mujjee ak ñun mooy di nga xam ne di bunduxataal askan wi ndaw ñi di wàcc ci terrain bi di dee ñii di jaar ci gaal yi ñii di jël désert bi lu mu metti metti dinañ ko def ngir génn réew mi ak a jekk ci président. te yéen a ngi imaginer tey sommet G20 Poutine ñëw taxaw gars yi taxaw Diomaye ñëw mais attends faut pas rigoler quand même hein. Et je sais que les gens ils sont capables de ça. ki ñu joxañ Bassirou Diomaye Faye ba nu capable woteel Bassirou Diomaye Faye bu ñu joxañoon keneen ku dul Bassirou Diomaye Faye dinañ ko voteel te yéen ki leen joxañ Amadou Ba bu fekkoon dañoo joxañ Poutine duñu ko voteel. pour man ñooñu ñi nga xamante ne pare nañ pour jël seen carte dugal ko ci Diomaye duñu nit ñu normal. est-ce que nañ ko wax rek nañ ko wax ay dof lañ. gis nga àdduna dafa am ku bëgg ba dee am ku bañ ba dee ki bëgg ba dee dara mënul tax ba mu bàyyi ki bañ ba dee nag dara mënul tax ba mu bëgg te yow foofu nga toll. ay nit ñoo xamante ni li ñu weeree démb sax xamuñu ko ñu naan lam nga ñay dem ak sambay bàjjat dinañ ko jox réew mais c'est de qui se moque-t-on. yaa ngi juum de waxuñu ngañ mooy Demba de sambay bàcc déedéet dana Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye. te li ngay wax nii de boo xamal li la ci nar a toppal da nga jug nga dem si yoon ndax gone yi bu nu xippee ba fekk la foofu benn kàddu rek ngay dégg. dafa am nit ñoo xam ne yàlla daf leen bind ñu xeeb seen bopp xeeb gin xeeb seen bopp da leen di dugal ci kun gis rek xeeb la ba far ñu xeeb seen askan ci jëmmam booy tëkkalee Poutine ak Bassirou Diomaye Faye jël Bassirou Diomaye Faye wàcce ko def ko Abdourass jël Poutine yéegal ko def ko Youssou Ndour sa bopp nga xeeb moo tax. nit koo gis ci kaw suuf ak daraja bu ko yàlla man di jox ak garaat yu mu mën di takk ci kaw suuf na nga xam ni bi mu juddu sagar takkewul ci ndigam bu fekkee am na leen lu ko nit di ñeewe ci kaw suuf wala lu ko nit di yëkkatee lu nit di gisee ci moom daraja fii ci kaw suuf la ko amee li feeg yaa ngi dund nag dara weesuwul ci yow. bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga partagé vidéo bi gis nan bu baax ni ngeen di abonné wu ci compte bi Moustahine 46.